salaamaaleykum yéen ñii di safoo di seetaan Oxy7 TV ñoo ñëwaat ak yéen ci seen thème du jour ànd seeg sama siste bi Maymuna. salaamaaleykum sama internet yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di bàyyi siste Eva mu présenté thème du jour bi. waaw comme ni ñu koy defee saa su ne suñ thème du jour nag ñu ngi koy indi ci agression yi. agression yi jamono ji bari na trop. trop sax. ndax jeunes yi nangootuñu liggéey. bëgg nañ noflaay. potu lampe bu ne ñu ngi fa. da ngay gis ku bokk natt ba sonn ba weer bi dee nga war a tegg sa xaalis ñu jaay la boole la ak nit mu agressé la léegi nag nga dem xew sax problème la dem salon fay sa xaalis jënd sa yëre bu bees tàq fay sa xaalis def sa cheveux bu gudd ndeysaan danga koy lëmas sa loxo yi ndax lan ragal mi ngi noonu gis nga agresseur bi sama lu tax man ma gën leen a contre ndax ñoom dañoo bëgg lu yomb ñu nangoo liggéey ñu nangoo def dara te bëgg a am xaalis te nit ki nag balaa ngaa am xaalis da ngay liggéey ba sa ñàkk siit nga door a tee nga door a jëriñoo waaye bëgg xëy rek ne damaa bëgg lii te duma def lii moo leen di poussé ñu agressé te loolu du yoon doguma la sax jeune yaa ngi liggéey jeune yaa ngi liggéey de ndax yaa ngi gis xale yu góor yi fii am na ñoo xam ne sax ndeysaan élèves yi jàngi dañuy dem bu ñu wàccee dem defi maçon xoolal liggéey ba seen yaram yi dër seen loxo yow kongu béton yi journée 1000 francs 1500 troisième étage quatrième étage di yegg ka wàcc loolu dafa metti da ngay nekk ak say doomu baay seen kër sa yaay soxla sa baay soxla yàlla boo nekk góor nag si benn côté say rak ñëpp yaakaar ci yow looy def boo amul xel ak conseil bu baax da ngay génn agressé jël loo moomu. mi ngi noonu mais nit ki xam nga ne sa yaay soxla na sa papa soxla na. mais fi am na ay liggéey. dëgg la pourquoi pas nga dem def benn bale mbedd yi liggéey la. bien sûr nga teg sa table jaay sa café liggéey la. nga jël sa table teg sa banana ak sa pomme liggéey la. mais ñoom dañ koy bañ. dañ naan carrément du ma dëkk si gox bi. yore fi màggat ba pare di nekk ay jaaykatu café wala jaaykatu banana. dañ naan loolu xalaatuñ ko sañuñu ko duñ ko sa def te suñ demee extérieur. lu raw la ñuy def dañ leen di raxas loo douce. leen baleloo ay mbedd wala leen baleloo kër. doguma la sax si liggéey boobu nga wax. ICG yi ñu ngi liggéey bu baax ñu ngi rassembler jeunes yi di leen baleeloo di leen fay macha allah mi ngi noonu da ngay bañ fii raxas douce jaay banaana jaay gerte boo demee extérieur Europe lan lañ lay def loo raxas douce nit feebar nga koy sanga ka tëddal ka yee loolu nga bañ ko sa dëkk bu ko def dëkk jàmm man je suis fière si Guinéen yi Guinéen yi ñoo jógee seen dëkk ñëw fii di jaay ko kay banaana yi mango yi ñuy jaay nag raxas mango yi ba mu sa daggate ko def ko ci muus di ko jaayee fii dërëm te nit ñi noonu lañ ko bëggee muy jar nag macha allah lañ bañ dañ naan di nekk si koñ dëkk fi màggee fi yore ba pare di jaay ngeen di jaay ñoom pour ñoom rëy nañ loolu te nit ki li ñuy wax rek tubaab mi wax y a pas de sot métier liggéey boo xam ne yaa ngi si faj say soxla di si teral sa papa ak sa yaay rek liggéey la même ndax ci force bi ñuy xeeb ni liggéey la te ñun yàlla dañoo mel expérience ma belle parce que da ngay gis nit ku dem vidé compte jàmbur yow loolu nga yaakaar da ngay ñëw rek toog ni vidé mu vidé xel lañu am ba vidé compte jàmbur kon xel boobu buñ ko exploité woon ci beneen manière ak ci beneen méthode bu soobee yàlla dañ ciy réussir te may wax nguur gi ñu jàpp ci bu baax parce que xale yi am xel di liggéey di def yenn yi ci internet bi ni gis nga ni ñëkkee ci internet bi dañ ciy am xel dëgg loolu buñ ko explosé woon macha allah ñoom tamit duma leen balaame si benn côté ndax yow da ngay nekk jeune am diplôme bu ne stage bu baax sa doo ko am te loolu du yoon nit ki foofu dañoo war a def soo paree sa jàng rek dañ la war a utal nga liggéey mais da ngay gis ku paree jàng am licence doctorat master lu ne mu am ko dem ba Europe ñëw jàng si ñëw fii stage bu baax sa du ko am te loolu du yoon foofu nag nguur bi laay balaa wax dëgg fa neex yàlla ndax nit ki da nga war a nekk soo nekkee président si dëkk bi da nga war a xool say jën gëstu leen xam bu baax ci lu ñu bëgg di créer ay entreprise pour ku paree sa jàng rek nga liggéey te xamuñu ne jeunes yi ñun ñoo war a doxal réew mi parce que ñun ñoo nekk ci ginnaaw de ñun ñooy jàpp ci lu bari de kay ñu ngi noonu moo tax suñu pays moo nekk billah pays gën a pauvre si Afrique aussi si nañ bokk pays pauvre ba pare endetté loolu te loolu billah da lay metti lu sa yow sénégalais bi waaw dafa metti ci xol gis yeneen pays sax ñu ngi xaw a émerger mais ñun dañoo pauvre ba pare am ay dette loolu dafa metti te dañuy gis fii jagartaay ñu ngi liggéey de mais yaa ngi gis deux roues yi ni ñuy liggéeyee ñu ngi noonu yéeg sa deux roues supporter nit romb nit këf sofaab këf saagam sàcc bu métti te ba pare lu ma ci gën a métti li may gën a naqaru jëlee ko sama biir xol
sàcc noble bi ñuy def ak ray par force. loolu laay wax sàcc VIP yi léegi sàcc VIP yi ñoo xew dañuy sol seen yére yu baax sol seen jasneer yu rafet xëy seen parfum yu neex soo leen gisee nga ni waa jàngi fekk yoo xam nga lu ñuy wut fuñ la jéem a tafoo sa téléphone wala sa xaalis loolu léegi moo fi bëri ndax moo dañoo dem ba léegi sax xàmmeetuñu sàcc yi ak nit ñi dañoo jaxasoo si biir nit ñi tey mën naa laa seet si nga ñëw yaakaar ni lii laa te fekk yow mooy loolu di ñaax jeunes yi rek ñu gën a liggéey am fulla si seen bopp surtout ça am fulla gën a liggéey di leen wax nag ngeen ñuy suivre suñuy site Oxy7 TV Oxy7.net bu leen fàtte Oxy7 rajo aussi di leen wax ba beneen yoon incha allah ma belle waaw ok ma belle kontaan naa si ànd ak yow si émission bi di wax rek sama mbokku te internet yu Oxy7 TV wala Oxy7 rajo wala Oxy7net aussi di leen wax à bientôt aussi ak yeneen thèmes. Merci beaucoup. Merci beaucoup.